dajaloo bi ñu dajaloo ci stade yi ak fi ñuy defee tàggat yaram jàpp nañu ne li président Macky Sall wax ñoo jiitu ci ñi ko nga xamante ñoo koy appliqué. di gërëm nag parce que ñi nga xamante ñoo jiite sport bi ak ñi ci ne booy xool sénégalais yi ñun ñooy touché ñi gën a bari ci ay nit te dañu jox suñu bopp réew mi di encadrer tàggat yaram pour épanouissement ndaw ñi kon nañ ci inclure li nga xamante ne moom la autorité sanitaire yi wax ba dimbale leen ba lépp lu ñu bëgg a jàllale ci ndaw ñi ak askan week sportif yi ñun ñu mën ko porter loolu nag jaaxaluma man mi ministre des sports parce que xam naa ñi ma ko seqal sens de responsabilité la ñu am xam naa ne it ay patriote lañu xam naa ne it lu jagal réew mi la ñu bëgg te wërgu yaramu nit ñi duñu ko foye kon xeex bii nga xamante ne moom la médecin yi nekkee gouvernement Sénégal nekk ci président Macky Sall jiite ko li ñu war a def ñun te ma koy ñaan sportif te xam naa ne noonu lañ nar a taxawee mooy nañu nekk ñoo xamante ne ñooy porter la communication la sensibilisation ba population yëpp xam ne lépp lu ñu wax ne nañu ko moytu rek dafa baaxul ci ñun ñu mën koo moytu kon maa ngi leen di sant ci seen taxawaay parce que décidé woon nañu ne dañu war a taxaw faf nag évolution mbir mi yegg foo xamante ne tey kilifa réew mi jël na dogal te bu jëlee dogal ñun ñëpp la ko dogal jëlal parce que jëlu ko pour écarter kenn jëlu ko pour dem mais li mu jël ñun ñëpp la ko jëlal parce que feebar la bu jombul kenn kon ñun ñëpp nañu ko dégg noonu te jëmmal ko sur le terrain jëmi jamono ñu ñaan yàlla def ñu mën feebar boobu su ko defee ñu dellu siwaat ca la ñu nekkoon ñu nekk ci pour le développement des sports